léegi 2000 personnes waaw non naw bi bu ma woowagul damay kaa te lu ma lëf bu leen ma woo ok gars yi photo baa ngi noonu kii xam ngeen ko TikTok yéen ñëpp kii mooy Tafi dafa bëgg yaayam nag ndeysaan buy wax day wax ci yaayam rek di jooy waaw moom nag da doon def appel vidéo ak benn gel bu ñuy wax Fama mais xam nga lan moo ma metti ci appel vidéo bi weeru koor la nu nekk lu toll ne sëhru Ramadan weeru koor ngay def appel vidéo mu génnee kooyam di ko def nii ba daanu affaire yi naan cër mel ne rëbbi na te nag man dof bi ngan di koy la yor comme xarkatu mat ah man daal Tafi mi xawma lu muy lekk ngan di koy yoo xamante ni bot bi comme puno camion mais man xam nga lan moo ma metti chaque jour Tafi nga nekk ci TikTok bi ah nekk xale yu jigéen ñi ne da ngaa bëgg sa yaay non man xam nga lan moo ma merloo li ma merloo di loolu de gars yi maanaam xam nga lan moo ma merloo man Boss Day Negri xam ngeen lan moo ma merloo mooy Tafi nan lay nekkee ku ñëpp xam ci àdduna bi mu gis li Adamo di def muy def lu mel nii bu du waxee ñu ne dañoo juum man mënu maa comprendre man da ngeen maa manqué de respect non respecté wu leen ma barki alxuraanul karim respect bu ngeen ma respecté da ngeen respecté man li may tere respecté wu leen ma te nag ñu ngi koy gis nii ñu bëree ko xam àdduna bi yëpp mu bind dija xasaa ngoone doomu papa con amul ku ma bindul ku ma wowul ah ay ñoom Emma woonan ma ñëpp ah ku nekk koo xalaat Sénégal rek woo na ma envoyé na ma message ñëpp a am cofeel ci moom ndax li bëgg gi mu bëgg yaayam te man daf maa tuuse bëgg gi mu bëgg yaayam xam nga ku bëgg sa yaay du ma sawat di la toroxal naroon naa ko sax wane xam nga lu tax parce que damaa dégg ñu naan poisson d'avril man xam nga ne man doxuma ci ay poisson d'avril man kii maa ngi koy doog a xam ay poisson d'avril ak poisson de mer man xam nga lan laa xam poisson nay leer rek ci la defaatee vidéo di jooy na nag ci TikTok bi jooy yu metti wax dëgg yàlla ma yërëm ko mais dafa am yoo xam ne Tafi def na vidéo mi ngi nii mu ñàkk sama ndey ak sama baay yàlla bu ma teg ci àdduna yàlla bu ma teral sama yaay bu ma ko wàcc ci ay affaire ñàkk fay day jamais gel bi dafa ñëw ci man ne daf ma noonu ma ne ko man sama yaay laa noonu comme yi may fooyee ak sama fan si comprendre nga mu dem ba convaincre ma ne ma dafa bëgg te yàlla tax nekk te yow dafa comploté ak coach message na ma ne ma Tafi ak ni nga mel si moo si TikTok bi yaay def appel vidéo yi comme ça ma ne ko man gel bi sama kii la copine la dañuy génn yàgg na muy envoyé ay vidéo intime ma koy muñal. léegi nag coach xam nga lan moo ko métti xam nga lan moo tax coach bëggoon dugal vidéo yi maanaam gel waa ji keneen moo ko message ci benn numéro ne ko man la coach te kooku du coach moom mi ngi doog a am numéro coach nag looloo ko métti ma ne ko dinaa wax ak waa ji léegi nag moom nangu na erreur bi mu def déglu leen ko bu baax moom nangu na erreur am déglu leen ko bu baax ñëpp a may ñaan ñoom lëës ak ñëpp a ngi fii moom nangu na heure di jaxasaa ngi nii dégg ngeen di jaxasaa ñëpp a message ñëpp a ko bëgg mais lii dafa ñaaw xaaral rek ma ñëw kii di jaxasaa la di jaxa mais moom xaaral ma woon la kii yëpp gel bi dafa def lu ko neex Adamo amul ay affaire de baal de bàyyi gel bi li mu def c'est que dafa ñëw ci man non lii dina ko expliquer jarul teg mais dégg leen comme ci wax ji da nga ko def man wax naa moom déglul Adamo na ko waa lépp taw fee maa lay siyaar en fait gel bi dafa def li muy def ba pare di wax barki xaadimul xadim yàlla moo ma tiim yàlla moo ma tekki si sama àdduna yàlla ma teral samay waajur gel bi moo ñëw ba si man gëmloo ma li may gëm def li muy def yónnee ko gis nga tey coach boobu noonu may wax man coach
benn gars moom woo numéro Maroc capturé naa leen Adamo man dama lay yónnee ay preuve parce que Serigne Bamba ma ragaluma yónnee la sax gel bi data bi ma envoyé la wala message yi ma la yónnee capturé la ko noonu yooyu la ma dégg ci tendance naan may naa ñëw Almadi pour laal ko Adamo yooyu xool wax ko parce que Serigne Bamba moom ma ne naa ñëw Almadi pour katt ko benn saa dama duma waxante léegi nag vraiment waaw nee na xam nga lan moo merloo Kocc loolu moo ko merloo ma ne ko noonu dinaa wax ak moom léegi nag nee na gel bi moo ne ko ñëwal Almadi pour nga katt ma mais sa waay tafi lu toll ne weeru koor gars yi sëxru Ramadan ngay def lii dafa ñaaw respecté wu leen ma mais jigéen gi tamit ku bon la jigéen bi tamit ku bon la mais respecté wu leen ma fi mu toll ni adduna bi yëpp ak may ñaan ku nekk may ñaan ci adduna bi pour ma baal ko kii vidéo bi bu génnoon adduna bi tukki kii su ma ko wane woon adduna bi day tukki barki alxuraanu karim nii dafa ñaaw mais bëgg gi mu bëgg yaayam moo tax xaw ma lu may def dama koy jël rek mu expliqué bëgg gi mu bëgg yaayam di jooy ngir yaayam loo wax mu ne yaayam te man damaa bëgg sama yaay loolu moo tax quoi ñu bëri woon ma dafa tax yaay bi quoi comprendre mais c'est honte léegi nag photo gel bi laa leen di wan gel bi na ko ñëwal Almadi nga katt ma photo gel bi laa leen di wan gel baa ngi nii xam naa taadi la gis nag yow kii man xaaral ma wan leen photo gel bi wan naa leen ko ñii laa koy wan yow xanaa ko moo tafi boo dëgërul nii kii bu la doxotee aéroport Diamniadio bu la doxotee nii Thiès direct Sine nga jëm xam naa taat yu rëy yi ngeen gis rek commencé da ngeen a bu ngeen nekkee nit ñu siiw da ngeen di wàññi lëf ak bëgg jigéen lu leen dal bëgg jigéen a leen ko teg bàyyi leen lëf Adamo gis ngeen ni mu def ak Adamo nu mu mel usaare leen seen maa yi nii te xam Adamo lu muy liggéey loo war a def war nga cee sóoraare Adamo Duudu jaar na fi Ngóor jaar na fi amul ku fi jaarul koy bu ne jaar na fi data bu ne jaar na fi nday ñaa bana yaa maa kat ndayam fii ba Sénégal yëngu Ngóor ñëw man doxaan ndayam toj cottu ndayi Ngóor ak Duudu sa waay data bu ne téye naa ko amee koy bu ne jaar na fii da ngeen di xam Adamo lu muy def ngeen usaare seen maa yi jigéen bi gel bi moo ko woone ko maa ngi Almadi kay katt ma rek nga yëkkati sa koy commencé mbal te sa waay dof bi booy tafi bi ngan di koy la yor koy yu rëy yoo xam ne déggoo ma rooroo koy bi rek bul bi comme bu na camion cottu nday loolu jël baa ngi nii kii moo ne ko ñëwal Almadi nga katt ma kii moo ne ko ñëwal Almadi nga katt ma xam naa nag moom kii de bu la doxatee de jaaxaarul jël ba ma wanaa leen beneen photo bi yéen mi ngi nii beneen photo baa ngi nii ñëwal Almadi nga katt ma la ko wax ma wanaa leen beneen photo bi kii mooy Fama kii moo ne ko ñëwal Almadi nga katt ma sa waay da ngeen di def attention boo siiwee da ngay xam ni ngay def chaque jour ngeen merloo ma te xaw ma nu may réagir man ku baax laa mais lii dafa ñaaw ci weeru koor mais c'est xudda ñëwal Almadi nga katt ma rek nga génnee say kii léegi nag damay jéem a woo Tafi moom mu expliqué A ba Z ni mu demee ñun ñu déglu ko ñu bàyyi mu sedd vidéo yi yëpp mais c'est xunta waaw di jël saa contacté na ma ñaan na ma ñëpp ma woo dafa bëri ndeysaan ay soppe nag xale yu jigéen yi ay ñoom Emma ñu bëri woonan ma ngoone doomu Papa Thione ji nekk France ñëpp ma woo amul ku ma woowul Mbaye si Ndiaye léegi la ma vocal di ma ñaan moom tamit ne ma naa ko jéggal xamul sax waaj ñëpp tout ñëpp a ko bëgg mais da ngay xool sa entourage xool ñi la bëgg nga xool si sa yaay lii dafa ñaaw si xunta man bu ma amul woon lu may rus nii tàngoon naa sama xol tàngoon naa de parce que weeru koor gi sëru Ramadan ngay def lii mais c'est xunta nan ko woo ñu déglu li muy teg nee na dina nettali lépp ni mu demee A ba Z léegi nan tegaat photom ñu wax ak moom yéen tamit xale yu jigéen yi ñu bon ngeen lan moo tax ngeen bëgg ko siiw ku nekk ci yoonam ngeen ba ko yàqal di ko woo naan ko ñëwal Almadi nga katt maag mais yéen a usaarewul seen mayin bi man chaque jour nit woo ma appel vidéo du ma ko jël man du ma jël kenn jigéen ñi sax dañuy wax man dama lay envoyé message ba dee doo ma tontu Adama tontu ma même bu dee ça va na nga de tontuwuma kenn binduma kenn man bu dee man appel vidéo kenn du ci gis samay koy
man samay koy devanti live laa ko génnee ngeen gis ko mais ay appel vidéo ay jigéen duñ ma ci jàpp mukk may mballu wala may woo jigéen appel vidéo mukk ci àdduna bi wala may def lu ñaaw ñu may vidéo yàlla tere man samay koy maa taxaw ci live simmi ndayam ndax dan maa wax lu ma deful nit ñi teg ci seen bët mais pour yéen yi ngeen di def nii di woo ay jigéen di mballu di def vidéo yu ñaaw kenn mënu ma man ku ma appel vidéo sax du ma ko jël ay tonton dimbali ma nga tontu ma bébé Adama dama la bëgg te bu ni prononcé mais ne ko lekk lëfal nag rek ñu ngi lay waajal ah man gis naa message yi waa ji naan ko dama lay lekk gel bi naan ko lii message yëpp gis naa ko moom preuve yëpp la ma yónnee bu di xoggol ni ko du prononcé mais ne ko lok ay day yi giléem ñu ngi lay waaj a lekk faw ngeen muus ñi ay doomu xañ nan mais yéen taat wu rëy ngeen di bañ a gis taat yu rëy ween yu rëy data gu saf da ngeen di mel ne ku nu roof ay pikir tànk kattu leen ko wala ngeen daanu ci biir data bi ba muy tooy du ngeen bàyyi nekk leen ay nit ngeen usare seen maay nii yoru leen